ألفق نفوس صلاح سيف زائر بلا خطر وقي. gannaaw bu ñu nuyoo Serigne Cheikh Bombali ci turu Serigne Abdou Karim di rakkam di taalibeem ñëwoon di ko siyaare ci bis bi nga xam ne nii bisub yoonu murid yépp la waaye bi mu ñëwee ci ziar bi dafa mel ni bànneex bu rëy la fi jële ndax teraanga ji ñu ko teral dafa rëy ci moom lool ngir ubbil la néeg bi nga xam ne ni Serigne Touba nekk na fi ñeenti at ñu ubbil la ko nga yend fa loolu yaakaar naa kuñ ko defal te seetul nga dara kon nag Serigne bi nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh Bombali di ko jox wàccuwaayam di ko dénkaat boppam ginnaaw bi nga xamee ni mooy kilifa gi nga xam ni moom la suñu borom teg ci buntu Daaru Xuloos ak Guy Mbind te matale ko lool moom it ginnaaw loolu mi ngi koy booleeg ñaanal ko sunu borom yàggal ko ci kanamu njaboot googu ba lépp loo xam ne ñi ko fi jiitu woon def nañ ko mu def lu kawe lañ fi jot a def di am mbégte bu baax ñun ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak Serigne Abdou Karim mu woonu ñu ñëw ànd ak moom waaye bi ñu ñëwee ñun gis nañ li tax Serigne bi woonu ndax teraange ji nga xam ne nii teral nañ ko moo wal ba ci ñun ñi nga xam ñooy rakki Serigne Abdou Karim ànd ak moom muy Serigne Cheikhouna Abo ak Serigne Abdoul Aziz Khadim ak Serigne Damu Alaaji Sàmm Daaru Salaam ak Serigne Cheikh Bombali mi nga xam ni waajuram toogoon na toogaayub Serigne Abdoul Aziz te mu jàppoon ci loxoom jébbal ko Serigne Cheikh Bombali te boobaak léegi moom it yàqu ci dara ak man mi nga xam ne nii may dongo bi gën a xeebu ci kër Serigne Abdou Karim di Serigne Sidi Mbacke Serigne bi nee na daal ñi ngi sàkku ci Serigne bi mu ñaanal képp koo xam ni ñëw nga fi suñu boroom defal la tawféex joo xam ni da nga ci mën a jëriñu àdduna ak alaaxira te may la tamit ak ngëm goo xam ne dana sax ci yow dàkk ba nga mën a liggéeyal Cheikhul Khadim ñoo ngi sant bu baax it lii mu def nag it def na ko waaye da koy teg ci kaw roy rek ndax diggante Serigne Abdoul Aziz ak Serigne Mbacke Madina du lu ñuy nettali kenn wala loo xam ne ndax lu nit gàtt na ko dégg na seen diggante ndax fu Serigne Cheikh Bombali ma sa nekk ci àdduna Serigne Abdoul Aziz jóg na fekk ko fa mu nekk loolu la Serigne Karim di mottali moo tax xaaral ba bis màggal gi mu ni bu ne suba la màggal gi lay ñëw ndax mën a saafonteeg magam ji baax jii di sëriñam di Serigne Cheikh Bombali Serigne Cheikh Bombali nag ñun ñu ko xam ñëpp muy rakk muy loo mën doon ci moom danga koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ndax bi mu daataan toogaay biit wax dëgg yàlla jëfi ku yor toogaay bi la daan jëf ndax foo mën di jóge boo ñëwee ci moom dana la jox la nga xam ne mooy sa wàccuwaay ci kër Sëñ Tuubaa su fekkee ñëwoo ka nga daan àndal bu ñëwee sax lu yoon wa gàtt dana la laaj te loolu defe naa mooy yitte li nit ñi jàppee ni yitte boo ñëwee ñu jàmmanteeg yow loolu rek du yitte day law ba nga xam ne nii képp koo xam ne xam na ne xam nga ko boo ñëwee nga tudd ko rek loolu ci yitte la bokk kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla ak Serigne Touba yàggal ko fi lool moom njabootu Cheikh Moustapha ak njabootu Serigne Bara di indaale siyaarab Serigne Moustapha ndax yaakaar naa moom mi ngi waaj pour ñëw siyaara si ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ألفق نفوس صلاح سيف زائر بلا خطر وقي.